mbokk yi teewlu saabal tomnet ak saabal TV Sa Touba TV di fi taataane seeni xibaar ci làkk wolof Pape Djibril Fall ak la serviteur duñu teew ca ndajem diisoo yi njiitu réew mi Macky Sall woote langook le serviteur xam ne nañu ne jot nañu ci dibeer ji bataaxelu njiitu réew mi Macky Sall muy dene jàmbur bi di Pape Djibril Fall ci xewu ndorteel diisoo yi ñu war a amal ci réew mi tey ci àllarba ji fanweer ak benn fani mai atum ñaar ju nekk ñaar fukk ñett bu fukk ak juróom benn waxtu jotee ñuy xamle nag ne bi ñu jotee bataaxel boobu ñoom le serviteur ne bind nañu waa DCE ngir leerlu ci tomb yi ñu war a waxtaane ca ndaje moomu waaye ba fii amuñu ci tontu ñu ne nag ndegam seetlu nañu ne daal fànni diisoo yu dëggu dëjëwu rax ci dolli xamuñu tomb yi ñu war a waxtaane ñoom le serviteur nee nañu kon gàntu nañu ca na mu gën a dëppoo ko bokkeef gi loxo bi leen njiitu réew mi Macky Sall tàllal jëm ci diisoo le serviteur di fàttali ne diisoo lu yàgg am ci réew mi te sax dafa bokk ci mbatiitam ak li mandargal démocratie nu ne kon loolu moo tax kenn waru ko jëfandikoo ngir doxal mbir yoo xam ne ak dellu ginnaaw la ci démocratie waaye nag ngir indi dal ak jàmm ci géewu politique bi ngir mën a dem ci jongante yu leer te ànd ak perte le serviteur ngi woo njiitu réew mi Macky Sall mu teg ci suuf waxi ñetteelu kay gi ñu koy njortal moo xam dëgg la am déet du def lu dul gàkkal sunu démocratie teg ci coowal politique gudul jeex dakkal ca na mu gën a gaawe itam yelleef ak perte nit ñi jalgati rawatina yu taskati xibaar yi def seen liggéey ba bàyyi mbooleem ñi ñu jàpp ndax ay ñaxtu wala ñu fesal seen xalaat càmbaraat ca ngombulaan nga taxawaayu dog yu L ñaar fukk ak juróom-ñeent ay xos L fanweer ak L juróom fukk ak juróom-ñaar yi aju ci sartu pal yi te bàyyi di jëfandikoo mbirum politique ci yoon ngir faagaagal ñu mën a dooni la wax ci jongante yi ñëw tabbu nit ku maandu ku ñëpp dëppoo ku mel ni kane woon médiateur di Serigne Diop ngir mu lootaabe jongante tànn njiitu réew ñu dëgmal mu tànn genn kilifa ak diine ku mel ni Cheikh Mahi Niass ndax ndam li mu am ci tànki jàmm yi mu doxi woon ca Soudan mu dox ci diggante bi ngir nu mën a am diisoo yu dëggu te boole ñëpp wala ay waxtaan ngir sàmm jàmm ak dal gi ci réew mi saabal tomb net